dal leen ak jàmm tey nag expérience hors du corps moom lañ leen indil mooy maanaam am benn traumatisme mën na nekk accident wala nga tëdd ci lalu hôpital ba nekk ci diggante dund ak dee am ci expérience yu extraordinaire nag ñii nag 9 personnes la yi phénomène bi dal ñu survivre ko ñëwaat di nettali seen expérience. À vous de juger. Numéro 9. Kii nag ñu ko doon woowe Matthew Botsford. En mars 1992 dafa defoon choc daal di gaañu bu metti ba yaakaaroon ne da si ñàkk bakkanam nekk ci diggante dund ak dee ba presque ñu prononcé ko ne décédé na. bi mu nekkee ci coma bi nag nee na dafa jékki-jékki rek langaamu ci benn volcan. bi mu xoolee ci suufu volcan bi ay ruux yi yuuxu la ci gis mu mel ni safara mu gis ci ay kanam yu démonique maanaam kanam yu mel ni ay jinne yu koy xëcc ndax mu daanu ci safara bi jékki-jékki rek nee na mu xool ci kaw gis benn leer daal di koy xëccaat ci kaw ci la yeewoo ci kaw coma am de 92 ba léegi nag Matthew mi ngi wër ci àdduna bi di nettali nit ñi expérience bi mu amoon jour boobu. Numéro 8. Kii nag professeur d'art la woon ñu ngi ko doon woowe Howard Storm. En 1985 dafa jékki-jékki rek amoon arrêt cardiaque ñu yóbbu ko hôpital docteur yi di ko jëm a reviver ñu prononcé ne moom dafa décédé waaye ci biir 30 minutes yi mu nekkee ci coma yooyu ba docteur yi yaakaaroon na dee na professeur ba nee na mi ngi woon ci diggante dund ak dee ndax dafa génn gis ay force du diable yu ko doon xëcc di mel ni lu koy diri di ko yóbbu ci tàngooru safara ba ni mu jékki-jékkee rek daal di gis benn malaaka bu ko xëccaat indiwaat ko bi mu paree ci expérience ba nag bindoon na ci ay livres yu bari pour expliquer nit ñi situation ak expérience bi ko dal ndax même ba mu yeewuwaatee ci hôpital ba miracle bu mag la woon. Numéro 7. kii ñu ngi ko doon wooyee docteur George Ritchie moom nag docteur militaire la woon en 1966 dafa daanu woon am malaise ba ñu prononcé décès am 2 fois waaye nee na ci biir 2 fois yooyu yëpp ci diggante bi bërëb ba mu nekkoon maanaam gisoon na fa benn pax bu rëy ci biir pax ba nag ay nit ñoo nekk ci suuf yu yuuxu mu mel ni ci xal lañu nekkoon mu jékki-jékki rek am lu ko tàppe ci côté droit am ne ko kaay tey du sa bés delluwaatal nga nettali li nga gis fii ne safara lu réel la. Numéro 6. kii nag ñu ko doon woowe Mellen Thomas Benedict. En 1982 dañ ko newoon dafa am cancer du cerveau boppam di metti bu graw bu mu jékki-jékki rek dem ci coma bi mu nekkee ci coma bi nag ci 1 heure de temps 30 minutes yi docteur yi prononcé ko décédé na mu jékki-jékki rek yeewu mel ni lu dekkiwaat di nettali nit ñi nag mu ne effectivement moom ci presque ci safara la nekkoon ba am benn esprit bu mel ni malaaka bu ko xëccaat moom itamit ne ko tey du sa bés. Numéro 5. kii nag ñi ngi ko doon wooyee Angie Fenimore moom itamit malaise la amoon daanu ba ñëpp foog ne génn na àdduna ñàkk na bakkanam mu dekkiwaat bi mu dekkiwaatee daal di expliquer nit ñi ne moom ci diggante bërëb bi mu nekkoon bi mu nekkee ci coma bi maanaam diggante ñaari àdduna la nekkoon te esprit yi nekkoon foofu yëpp dañ ko wonaat maanaam bépp expérience bi mu dundoon ci àdduna bi ñu tegalaat ko cassette bi dañ ko nettali lépp ay jaar-jaaram ci àdduna bi ne ko tey du sa bés nee na nag esprit yi mu fa gis amoon na esprit yi baax am fa ay esprit yi bon. Numéro 4. kii nag ñu ngi ko doon wooyee Alan Anava moom nag benn waay bu égoïste la woon saa yuy jënd ak jaay dafa daan juuj njaaj nit ñi saa yuy jënd ak jaay dafa daan maanaam juuj njaaj nit ñi mu jékki-jékki rek am arrêt cardiaque bi ko arrêt cardiaque bi dalee nag mu nekk ci coma bi nee na dafa yeewu ci benn bërëb bu bizarre boo xamante ne ay malaaka la ci gis ñu daal di koy jox liste nee na liste bi mu ko doon liir bépp nit bi mu mësoon a njuuj njaaj ci ay maanaam xaalis dañ ko présenté woon ko ci kanamam ne ko liste bi nag boo leen fayul bor bi nga leen ameel fii ngay mujjee daal di koy won pax bu am ay nit yi yuuxu ci biir mu mel ni safara
ci la dekkee. Numéro 3 kii nag benn feykat la woon bu ñu doon wooye Ian McCormack. En 1980 dafa doon fey fële ca Île Maurice. ba muy fey foofu nag benn jën maanaam guêpe de mer daal di koy fitt. bi ko jën bi fittee nag jën boobu dafa am poison mu daal di ci am arrêt cardiaque. biñ ko génnee ci biir ndox mi nag yaakaaroon ne presque dee na. quelques heures plus tard mu daal di yeewu. paralysie bi mu amoon yépp bi ko jën bi fittee daal di dañ. mu daal di commencé di nettali gaay yi bi mu nekkee ci coma ci bërëb bi mu nekkoon moom presque ni mu ko décrire mooy maanaam safara la nekkoon. ay esprit du mal ñoo ko doon xëcc ci biir safara mu mel ni dañ doon torturer ruuxam ba ni mu jékki-jékkee rek am ko tàllal loxo daal di koy génneewaat foofu ci la yeewuwee. Numéro 2 Dr Rajiv Bharti. moom nag en 2010 dafa souffriroon benn accident ñu yaakaar ne décédé na mu nekk ci coma bi. jékki-jékki yeewu bi mu yeewoo nag di expliquer gaay expérience bi ko dal ci biir safara. mu gis ay ruu yu doon souffrir ba ni mu ci raamee ba génn daal di dekki. Numéro 1 kii ñu ko doon wooye Jeremy Kaygan. moom nag benn producteur la woon. jékki-jékki rek am ci benn yëg-yëg ci biir dënnam daal di daanu nekk ci biir coma bi moom tamit presque ay 2 jours. ba mu yeewoo moom it daal di expliquer gars yi ne moom presque bërëb bi mu nekkoon safara rek la ko mën a décrire ndax ay ruux yu doon yuuxu la ay nit yu ñuy lakk di leen lakkaat. ba ni muy yeewoo li ko sauvé tamit moom nee na gisu ko waaye yaakaar na ne malaaka moo ko génnee foofu noonu mu nekkoon. loolu moo doon 9 personnes yu am expérience diggante dund ak dee. ndax mës ngeen gént lu mel noonu wala lu mel noonu mës na leen daal? À vous d'expliquer.